àtte bu jëm ci wàllum tuumay sàkku bi doxoon diggante responsable alliance pour la république bi Sitor Ndour ak jànkam ba ko doon liggéeyal nekkoon ab mineur rek daal dina daanu. chambre criminelle bu tribunal bu grande instance nag dafa daal di relaxé ki fi nekkoon njiitu centre des œuvres universitaires de Dakar di kudd mu am rek li nga xamante ne nii moom la ñuy woowee bénéfice du doute. ñu placé woon ko mandat de dépôt août bi ñu génn. Sitor Ndour nga xamante ne rek moo di représentant ministère public bi dafa sàkk woon ñu daan ko fukki atu kaso. ñaar fukki fan ci weeru mars bi ñu génn waaye rek ñi ko doon layal dañoo sàkk woon ngir ñu bàyyi seen client jàpp ne rek moom mi lee taxawul benn yoon ci boobule mbir. ki nga xamante ne nag moo ko doon liggéeyal toll woon ci fukki at ak juróom-ñaar ci mbir mi boobu muy am daal di sàkk woon rek ngir ñu daal di koy ndàmpaay lu toll ci juróom fukki million ci suñu koppar. Sitor Ndour nag dafa weddi woon tuuma yooyu di xam ne rek loolu nekkul dara lu dul indil ko wàllum chantage ak yàq image am. ci fàttali Sitor Ndour dañ koy tuumaaloon rek lii di wàllum sàkku ki ko defoon rek di ab jànkam bu toll woon ci fukki at ak juróom-ñaar loolu la mi ngi xewoon ginnaaw bi ñu tabaskee ba sa suba sa ki nga xamante ne nii moo di yaayu ndaw si di Njire Jonn daal di jébbal plainte ki nga xamante ne nii moo di yoon. moom mi la sax mu ngi xam ne mbir yooyu ba muy am doomam jile mu ngi soog a am ñetti fan dong ci kër gi nga xamante ne nii moo di Sitor Ndour di responsable ci parti bi ñuy wax Alliance pour la République. ay fan rek des ngir ñu amal feetu korité waaye rek lii di ginaar gis ko jafe lool ci marché bi li ko waral nag ab feebar bu ñuy woowee Newcastle moo am ci yooyu la jur loolu la tax ay ginaar yu bëri daal di ñàkk seen bakkan ca région bu Thiès ak fenn ci nga xamante ne nii moo nekk ci quartier yu Ndakaaru bi la feebar di Newcastle daal di feeñ ci àdduna bi yépp wàllem nag daal di gaaw lool te mu nekk feebar ba nga xamante ne nii bu garaaw la di ñeel ñi nga xamante ne nii moo di njannaaw yi ak volaille yi nga xamante ne nii dañuy nekk ci biir kër bi la feebar ab virus di ko joxe waaye nag ci Canada États-Unis wala yenn ci ay réewu Europe ñoom nag daal dinañ maîtriser bi la feebar waaye nag ca réewu Afrique Asie ak Amérique du Sud feebar bi la mi ngi wëy di fa def ay njombe bi la feebar nag yi la di njannaaw yi mën nañoo yor virus bi waaye nag du ñu am feebar bi la Newcastle ñu koy ràññee ci ay jafe-jafe nooyi wàllum biir buy daw ak li nga xamante ne nii rek moo di nerveuse ci yenn njannaaw yi bi la feebar li koy joxe nag mooy contact ak njannaaw yi nga xamante ne nii dañoo yor virus bi wala sax ñu daal di rek am feebar bi naka noonu njannaaw yi nag mën nañ ko tasaare ci alam gi ba tax seen yeneen ni morom daal di siy jot tasaaroo bi Newcastle daal di tasaaroo ci réew bu Sénégal nag tax xamante ne nii moo jiite association des aviculteurs indépendants du Sénégal di àttu rek ci wàllum ñàkkum ginaar ci marché bi ci jamono joo xamante ne nii ay fan rek moo des ñu amal lii di feetu Eid el Fitr di korité ci fin semaine bi lee syndicat yi faxay ci impôt et domaine daal di lancé benn série d'action ngir soutenir seen naataango bi li di Bassirou Diomaye Faye nekk secrétaire général bu parti bu Pastef bu Ousmane Sonko niki tey seen plan d'action boobule sax ñu ko doon adopté niki démb Bassirou Diomaye Faye moomee sax daal di passé guddeem bu njëkk ci prison bu Cap Manuel ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt juge bu deuxième cabinet tribunal bu Dakar daal di def li ni mel ci fàttali Bassirou Diomaye Faye waa DIC ñoo ko daal di teg loxo fukki fan ak ñeent ci weeru avril bu ñu nekk ci direction générale des impôts et domaines ginnaaw bu mu amaloon benn publication mu daal di koy def ci Facebook ci publication boobule sax mi ngi ñaawlu lii di doxalin justice bu état bu Sénégal ci noonu lañ ko daal di teg loxo ñu daal di koy teg ñetti chef d'inculpation yi ci mel ni diffamation à l'encontre des personnes à raison de leur fonction ou leur qualité, outrage aux magistrats dans l'exercice de ses fonctions, acte de nature à compromettre la paix publique. moo waral tey jile sax syndicat bi fare impôt et domaine daal di dox seen plan d'action port de brassard rouge li ko dalee tey ak suba 20 avril port de brassard rouge boobule sax mu mel ni tey jile centre de contrôle yu bëri suivre nañu seen mot d'ordre mu amaat yeneen i plan d'action yi war a délirowaat fan yi di ñëw grève totale 22 23 24 mai noonu lañ koy def le 14 15 le 16 ci weeru juin bi ñu. te ne dañ ko jox la gendarmerie ak teew yu fi dara arrêté ñu ko amuñu titre foncier amuñu dara dañ bëgg a foqat jaay ñu doole te loolu ñun dina ko nangu te rafetlu ñu ko si dëkk boo xamante ne dañ def république la commune bi représenté république bi fii représenté fi république bi ñu mën a def defin mu mel nii ñu toog di wax gendarmerie nañu génn parking bi ñu ne leen parking bi dañ ko génn na parking bi moom leen ko mu gazé tous nos autorités le maire était là le jaraaf l'imam et toute la population tous nos dignitaires étaient là-bas président des frais loolu moo andi coow li waaye ñun ay républicain lañu ay nit ñi civilisé lañu waaye nag ñàkk nu fayda bala ñu nit teg rek ñu tegoo ko donc loolu moo la
lii fi jàll lii tere woon sëñ Cheikh Tidiane tabax ka nag moo la woon moo mel ngor nii état bi def ba déclassé ka def ko loolu ñoom seen i pexe la mais ba tey dëkk bi moom moom alalam doon si yaakaar def si ay infrastructure demande nañ ko ba sonna ñu naan ñoon fii dafa xatak parking foog mu am si côté bi ndax zone bi moo xat foog ñu bàyyi fi parking bi et cetera yooyu la ñu doon lay ñu diggante ak Azoroute waaye bu ñu demee ba tey ñu foqati lii Azoroute yor foqati lii maire bi yor boo ko def si emprise gendarmerie ñun gendarmerie mu ngi Wakaam état major baa ngi fii si virage lan la ñu bëgg a foqatee suñuy suuf par force te aéroport bi yaa 864 hectares lépp xañ na fa nañ dem fa leen fu leen neex mais ñun fii bëgguñu fi dara te sax commune bu ko neexee police lay am police sax moo jaadu si ab commune ñun bind nañ le ministre de l'intérieur ñun bëggatuñu ab gendarmerie police lañ soxla depuis ñu wax leen ko nag moo leen xaftal ñun kenn dañuy force de sécurité les communes règlement bii wér moo la ab police moo fa war a am gendarmerie communauté rurale yooyu la war a dem kon ñun bëggatuñu ab gendarmerie ñun léegi police lañ soxla te bañ ñëwee ñun am nañ espace bañ leen jox ñun si démarche yooyu lañ nekk looloo tax ñu la foqati te amul lan loola attesté ne ñoom moom foofu kenn déclassé wu ka kenn anduñu fi titre ñu ngi liggéey présenté ñu benn autorisation de construire ndax bu ñu koy def si man la ñoo jaar man je suis le responsable urbanisme au niveau de la commune du man du maire bi te l'ingénieur bi waroon def travaux yi man lañ ko boole loon bi mu ñëwee maa ko woon fan lay liggéey fan lay tàmbali pour ñu def ko parking kii bi provisoire bi brigade provisoire bi mais bi ñëwee di liggéey kenn contacté wu ma donc ñu ngi si leneen ñu ngi si beneen optique ñu ngi si beneen yoon loolu nag lu ñuy ñaawlu la si ay kilifa yoo doon jàkkaarloo ñoom di wax bu ñu paree ñëw relais gis dëkk bi yëpp di ñu déglu li ñu leen di wax lii di am du doon benn day mel ni seen i kilifa leen waxul dëgg wala seen i kilifa lañu ñeen ñu waxaloon waxul dëgg ñun nag fenuñu kenn amaana dañuy fen waaye ñun fenuñu kenn ñun li ñu waroon a jëlee si kilifa yi jëlee nañ ko fa biñ ñëwee informé nañ ñu population suñu imam ñu ngi koy gërëm jàkka ji la sensibiliser ñëpp na leen bu kenn yëngu. Quart de finale Ligue des champions européenne dina wéyandi ni ki tey 19h su jotee Bayern de Munich bu Sadio Mané dina jéem a essayer rattrapé ci kanam Manchester City bu Erling Haaland match aller bi Bavarois dañu leen di daal surclassé 3-0 ñetti bal ci dara lañu leen di daal di daan beneen quart de finale bi bu nar a dox diggante Benfica ak Inter de Milan ci match aller bi Inter de Milan moo daal di daan Benfica ñaari bal ci dara amul woon benn surprise ni ki démb ci match quart de finale retour yi Chelsea bu Frank Lampard dañ ko daal di daan ñaari ball ci dara Chelsea daal di am saison bu cauchemardesque ak entraîneur bu bees bile ci lu tollu ñeenti match amul benn victoire ci yooyu lay jongante rencontre yooyu la sax ñaari sénégalais yi daanaka kenn bokkul ci mbobule match kii di Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly beneen quart de finale bi Milan AC daal di def jaloore ginnaaw fukki at ak juróom-benn mu daal di absenté woon ci début finale ni ki démb Inter daal di qualifié ci début finale seen jongante ak Naples ginnaaw bu ñu daal di tembo am bi partout